mbooloo mi semaine bële passé juróom-ñett ñoo xam ne fañ doon dee ma toog yàlla war ma ko direct ma jóg ak sumay arme am na ñoo xam ne wàllu naa leen ñu gis ko moom direct xam ne maa leen woon si kàttu juróom-ñett dong lañ ci mbooloo sànni xëy na diw barke bi yonent yàlla soori di gën a seen bopp lañ doon toj am na ñoo xam ne yàlla wan nga leen ne man wallu naa leen ci kàttanu yàlla jàmm rek ngeen nit bu goree taam kóllëre dara jox goro ngeen taam ngeen kóllëre yàlla dimbali yàlla taxawu leen ci saay taxawu leen ci barke ci barke yonent yàlla amiin jaay barke démb dafa am benn taalibe sëriñ bi bu mag a mag toog ay nit dikkal sàcc xalal ju bëri duma jaar ci tuuru fukki million ñoo def ci ñaan la pour raw fi ñu toog police ak ne gune yi sàcc ak ñu ñëw yëpp yóbbu rek ponkal la ci tarixa bi bu xooma téléphone ma ne ko defal main libre mu def ma ne ko ñuy wax ne fañ laa yóbbu fa ñoom fen bu ci sëñ du bokk mooy sa sëriñ waaye bu mu ci bokk tey maag yow la jaay ma ne ko demal ci sa digg xëtt bi nga jublu penk kabara ñetti yoon wax lii danañ génn sa kër léegi ci fukki minute wala ñu dee fukki minute laa leen may na ñu génn wala ñu dee muy wax ak man naan njaay benn pëlis bi ne ko njaay mi ngay waxat kan mu ne ko doomi Serigne Mansour Njaay mu ne ko kanaa Serigne Ousmane Njaay la mu ne ko waaw mu ne ko kooku xam naa taalibe bu ñuy wax Ablaye Diop ak As ñooñu dañoo garaaw yow moom bii la yóbbu sàcc fi ne ñi sàcc rek dañoo yóbbu yow. waaw nga wax ak moom waaye yow moom dama ko. kay wallaahi ndeysaan kay. ma ne ko biñ la dugaloon ci seen oto xëy da nga xam ne mu doon sëñ bi kay gis jóg ma xamam romb na ko. des na police police sëñ man loolu